fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. kii jullit yi gannaaw bu nu sant yàlla julli ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñu diggante ak suñuy moroomi jaam ba li muy wax ne bu ëllëgee bala kenn dugg aljanna dana ko dindi ci moom mu soog a dugg aljanna yàlla nañu yàlla dimbale tàggale ñoo moom fii ba suñu dugg aljanna ba am bañ a am benn charte fi muy waxee ne wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin di fàttali suñu bopp di dénk suñu bopp ak a fàttali bokki jullit yépp ñu gën a jéem a teg suñu tànk ci tomb bi nga xam ne moo tax suñu borom indi nu fi muy ragal ko te ragal yàlla mooy teg sa tànk ci santaane suñu borom te wan gannaaw ba faw ay tereem fi muy waxee ci alquran wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ndax kat li nga xam ne moo ñu dajale fii tey ci dëkk bi gox bu nekk nit bàyyi koo fa ñëw ñun ñëpp xam nañu ko waaye dëkk gi ñu dëkk ak moom day tax léeg-léeg bu ñu ci ñëwee bu xawee yàgg tuuti ñu fàtte ko te moo ne kenn ku nekk daa war a tuumaal boppam ne moom moo ciy topp ndax mbir la moo xam ne ku ci nekk am na wàllam ba noppi waaye nag wut alal di ko dajale ak di wut lépp loo xam ne alal moo koy tax a am kër-kër yi dañ cey kër-kër yi guddeeg bëccëg tax na léeg-léeg xel du ca dem wala bu xel demee ba di ko jub daal di wàññi ko waaye li ñu fi dajale mat nay delloo ci xel yi ndax dara gën a metti di tukki jëm ci dëkk boo xam ne mosoo faa dem dëgg la naam ñi nga xamoon ñépp ña ca ëpp te gisatoo leen fa la ñu nekk ña nga doon dégg ca ay maamaati maamit ñépp fa la ñu nekk di xaar waaye ne fa cëpp taxut a gis ña nga doon seet ndax nit wàcc na cim réew mu yaatu def fa juróom-yaari at di dem ak dikk ñu di ko laaj kenn ci bokk ya te mënu laa wax ca moom lenn waaye nag nii yàlla wëlbatee jamono ba fu way nekk ñu mën koo xam yàlla nañu yàlla wëlbatil jamono ji xiir ñu ci boppam ba saa bu ñu ne cëpp rek gis kañ bëgg a gis waaye li gën a metti it bokk na ci tàggoo ak ñoo xam ne am nga ak ñoom lu mu néew juróom-ñett fukki at wala juróom-ñeent fukki at daan leen demal di leen dikkal ñu di la demal di la dikkal ba benn bis mu takk ay bagaasam jël ab yóbbalam dem ca gaar ba wala gaaraas léegi gaaru ceer dara gënt metti googu tàggoo te la ca gën a metteeti muy mu wóor na la ni maanaam boo ko gisee yaa ko fekk waaye duutu la téléphoné duutu la bind leetar duutu yónnee ci yow xawma kii dem lay gën a metti moom mi jëm foo xam ne am na ñu fa daan dégg waaye xamut fañ fa nekk waaye ñi fi bàyyi it kenn du leen gën a jaaxle rawatina bu dee koo xam ne dafa amaloon nit ki njariñ lool loo wax baat ak tontu lay doon moom itam dara gën a metti ci moom mu wóor ko ne kër-këram jëm fi nekk woon jëpp ak lam fi jotoon a dajale lépp yoonu ñàkk ko la jaar wàññi koo gut loolu tam dara gënu ko metti lu mat di bàyyi xel la su bis yi mel ni amee ndax li ñu fi dajale tey ñoo ngi koy jaalee bokk yi ko bokk yépp di ko tàmbalee ci ay doomi boppam yàlla na yàlla teg loxo ci ñoom wutu ko ca
bañ mën koo àggaleel ay naalam ak yéeneem ñoom itam li yéene woon ci moom te jotuñ ko def yàlla bàyyi leen fi bañ mën caa def lu kawe seen jort ànd ak loolu lépp nag alxuraan mi ngi ñuy wax ne ku mën a dem ak nu mën a demee ak nu demin wa mën a demee du tey nit ñi dañuy kaye ngi mel ne koo xam ne dafa àndut ak sagoom wutali àdduna wan gannaaw bis boobu nga xam ne kenn ku nekk wàllam noppi na foofa kat nañ bàyyi xel ne ñu jëkk ña nañ doon dégg ak ña topp ci ñoom ñépp ña nga fa mag teewu faa dem mag doon mag taxu faa dem waaye doon ko ne it teewu faa dem waaye ku fa dem dana fa fekk koo xam ne moom la ñépp daan xëy di déglu mu wax bañ gaaw ko def ma nga fa di xaar waaye ñañ doon digalu ñuy def it ñoom ñu fi bari ña nga fa toog di xaar muy ay yonent di waroomi xam-xam di ku am alal ak ku ñàkk alal njiit ak ña daan jiite ñëpp góor ak jigéen ñoom ñëpp ña nga fa ne mapp di nekk buñ ko seetloo danañ xam ne mbooloo ma baree fa nekk ndax ku bare xame lu néew néew dana yaale ca armeel ya yett yoon ba yent ba juróom nu xameem gën a yaatoo mën naa dem ci armeel ya lu ko ëpp waaye nag bu ñu fa dajee li ëpp ci lañu fay waxtaane mooy baax yu waaj a amoon lu baax la de ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ki faatoo dañuy yàlla day yabal ay malaayika ne dem leen déglu jil ma ay dëkkandoom ak ñam daan jëflanteel lu ñuy wax ci moom yónnee gëmu yónnee nag tekki wut ne su leen yónni wut ñu ñëw wax ko du xam waaye atte moo laaj lu ne mel dañ koy wax saa su nekk atte moom lu ca bokk ku ca war a bokk da cay bokk waaye la gën a am solo mooy ñi nga xam ne ñoom ñi ngi dundee li te seen bis a ngi ñëw ñu leeraleel na leen kat lii du ay caaxaan ñi gëmut yàlla sax gëm nañ dee taragal ko lool ndax day dagg programme day yàq ay yitte day yàq ay projet financement bu nit doon séentu dee mën naa tax du ca jot waaye kër gu mu doon tabax ak lu plan ba raar ak entreprise bu koy liggéey lu mu xarala ak luñ ko waajal dee mën naa tax waajal dëkk ci kër bu ko sanc walla bu ca sancee du ca yàgg te bu ko sancee des na seetlu ci nit ngoreere gu mat sëkk su fekkee dafa dëkk juróomeelu étage nga xam ne kuy dem ca juróomeelu étage ba du yéeg ay escalier waaye day escalader day taxaw ci barab lu mel ni bëri ko mburngal ne nuuj benn tomb bu fa nekk mu yéegal ko ba àgg du ñaq du fënd du sol waaye tey boo ko fa wéri di daaneelee ba ñàkk ci moom yaakaar nit ñi dañuy wane ci moom ngoreede gu mat sëkk dañu koy jëlee ci juróomeel ba wàcc ko ba ci bi nga xam ne ku ñëw moom ngay jëkk a jot te dutuñ ko dëkkal ca lal yu baax yëpp dëkkoon ndax waajtaayu dem ku ko gis danga ko ragal ñu gannaaw yàlla koy suturaal leen nit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diw ak diw fekke jëluñu di ci àgg waaye daal lépp loo xam ne lu mu baaxle woon la moom dañ koy nangu teg nee di xaar su fekkee ak suba la ko def du yendu ci kër ga te moo ko tabaxoon bu fekkee ak ngoon la ko def dafa fanaan te duñ ko jaarale ci buntu dañ naan nañ ko bëttal bala moo wàll ñuy jaar ci buntu bi suñu fa demee ba àgg fa ciw dénk lañ koy tëral te ci lal bu nooy la daa fanaan du gis ngelaw lii du gis poussière wala ñu dóor ko ci benn tiroir ginnaaw moo xew léegi mu sedd guy te mën naa am sax bëggutoon fu sedd ku ko war a gis ko ku ko wërta gis ko ku ko war a laal ko ku ko wërta laal ko ñu gas ba mu xóot ñu def ko ca dem su dee ku bare la woon alal la ñu seet ku am yaakaar ku am personnalité mu ñëw jullee ko
ñu seet ci dëkk bi ñoo xam ne nañ ñu sell lañ ñoom ñoo koy sang ñoo koy dugal ci bàmmeelam su dee nag koo xam ne séentuwuñ ci moom dara ku ko jullee baax na bis bu set nga gis fi jullee bu nekk waaye bu ñu fa jógee da ngay gis ñu xat-xatloo ci bunt bi bëgg a génn ndax dem ca adduna waat delluwaat adduna te kooku ñu fa déposé dem te duñ ko jël si mukk duñ laajante ana moom ak ña ko fi jiitu ana fuñ jëm ana luy seen mbir fi mu ne nii ak ana lu ñu leen def fi mu ne nii ak lu ñu def ci ñoom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadis boo xam ne tudd naa ko léegi ki koy nettali xadis bi nee na ki nettali xadis bi nee na dañoo toog bis yonent bi ne kaay leen ñu gunge ma wala dem leen ca denc diw bu ma fekk leen fa bañ demee ba nga xam ne laxat lañ toll muy ñaari pax yooyu ñuy defal gas pax mu yaatu gasaat mu ndaw ca biir bañ ko ci dugalee ba toll ci di sottal la yonent bi agsi sallallahu alayhi wa sallam bi mu agsee dal gañ amoon ndax moo leen yaroon jàngaloon leen ana nu ñu koy defee tax na kenn ku ci nekk tekkeeral ji nga def bu picc daloñ ci sa bopp du ko xàmme ak bant bu mu dal yonent bi ngi yor ab bant di ko capp-cappal bañ noppee mu jóg taxaw ñu def ne lu ne lay wax mu ne ñaan leen yàlla mu musal leen ci fii ñu dugal waa ji tey ñaan leen yàlla musal leen ci mbugal mi fii mën a am waxaat ko ne warañ ma leen gannaaw beneen bis wax na lu ne mel ndax ñëw na ci denc moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ay rongoñam di génn ba fi mu toogoon tiim ko tooy xipp ndax rongoñ bañ dencee bañ ne ko noppi na waxu dara lu dul ay waji gaa yi waajal leen bis bi ne warañ wal leen gannaaw Seydina Ousmane radiyallahu anhu ku ne xam ne ni mu toll ci lislaam moom saa bu ma dugg ci ay armel di gungeem néew day jooya jooy ba sikkimam bi boo ko waññee ndox mi tuur ñu ne ko yow daal yaa ngi ñuy bëgg a jaaxal sooy waxtaane aljanna ak sawara doo ci jooyante waaye suñ nee bàmmeel daal wala armel yi rekk nga tàmbalee bës-bësi mu ne leen maa yey ndax dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bàmmeel kat bala caa kenn dugg daa faatoog dugg ci bàmmeel nag ku ko def dugg na ci fi ñuy wax ab réception ca àllaaxira maanaam salle bi ñuy dalal nit ñi foofa ca salle boobee muy toog di xaar ñi koy gàttandu si ci lay tàmbalee xame ba xam ëllëgam dana jagam du jag su tàmbalee baax foofee ca salle boobu muy xaar mën naa rafet njort waaye su tàmbalee wut a gis lu mu xam nag mën naa xam ne du baax tey am na muy xamee ne mën naa baax tey ku demoon di seeti Serigne Touba xalif général ak si nit gàttandu ko yóbbu ko ci néeg bu sedd guy ci jamonoy mbóoye mii tegal ko fa yu sedd ak yu tàng tegal ko fa ay doomaan kooka ku ne xam na ni dana rafet njort ci dana gis sëriñ bi waaye su fekkee dafa agsi kum laaj nga ne ko xawma fu mu nekk fan yi ku ngeen fa xam numéroom ñu ne xamuñu numéro fa kenn ndax foofu amul réseau ni su fay demee yoon wa dafa xaw a metti faaw nga yor oto bi ñuy wax ñeent door faa mën a dem wala juróom-ñett kooku tàmbali naa ñaaw njort su ko gisee dogalub yàlla waaye waruñ ko yoon mu koy gise noonu la Sidna Ousmane wax ne mooy dee ak bàmmeel ci boppam moo tax mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bàmmeel ab dër la misaalum ab dër bu naat la boo xam ne bu ci wàjji xase bu dugg aljanna la jëm wala muy pax mu xóot moo xam ne bu ci suroxee day dem di dem ba ne cëpp ci sawar yàlla nañu ci yàlla musal moo tax nee na nit ki saa bu rombee armel yi wala mu jóge ci denc armel yi danañu yuuxu waaye nit ñi duñu ko dégg ni yéen a ngi dem de waaye bu ngeen wëttuwut da ngeen am mbett
workat bi dana leen wor. xanaa xamu leen ne man mii ngeen fi déposé seen waa ji dem may kërug lëndëm goo xam ne xawma délestage ndax courant mosu fa am. ñi xam délestage mooy ñi ma sa am courant may néegub ràppate ak tumuranke fu ñu denc nit bu weer wa dellu si ci déwén sa bu ñu fa delloo mën nañu faa gis dara de waaye du mën nañu faa bañ a gis kañ fa dencoon mën nañu faa gis dara nag waaye nee na may néeg bi nga xam ne it bàyyiwu leen ma xel waaye may néegub wéetaay waaye may néegub sax yi nga xam ne kum jub ci yéen buy dund mu falank ko dañ fay sanc ni moom te bala ñu ko bàyyi daa jeex tàkk moo tax yonent bi daan wax ne di leen siyaare ji ay bàmmeel armeel yi da leen fa demee ndax kat mën na leen fàttali àllaaxira te su boobaa seen mbir mën naa baax moo tax fii ci àdduna kuy dund war naa seet bu baax a baax ñi muy àndal ndax alxuraan nee na ci aaya boobu ma jàng nit ñi juddoo woon par kenn ay seex sax duñ ñëwandoo benn yoon kii day ñëw ba amut diir ki ci des topp ci nee na noonu ngeen ñëwee woon benn nag noonu lañ leen roñee par kenn te kenn ku ci nekk danañu ko laajut boppam lu mu amoon fi la koy bàyyi ñoom amoon fi la leen di bàyyi lu mu fa yóbbaale nag lu dul ak a gëmoon yàlla ak a ragaloon yàlla murid di ci dolli ak a bëggoon Sëñ Tuubaa waaye ku bëggoon Sëñ Tuubaa nag ku bëgg Sëñ Tuubaa day teg tànkam fa Sëñ Tuubaa tegoon tànkam su ko Sëñ Tuubaa gënee gaaw aw doxe nit ñoo bokk fu ñu jëm moo tax mu ne subbal ëllëgee aaya bi nee na yàlla danaan leen ana ña ngeen doon àndal ñu naan leen yow la tey kenn du ko tax bu fekkee jaar néewuñu woon nocc ci yoonoo ñoom ñëpp te su boobaa duñu soxla ku ñuy àndal kenn ku nekk affaire ma ngay jag yàlla ñu ci yàlla boole moo tax ab jullit su am njaal amee mu jaale ji yàlla na ko yàlla musal ba mu bañ ko jàppe xewu kese rek waaye li tax bu nit faatoo ci suñuy aada ñu ne nañ gaaw def ko lépp ci bis bi ñëpp dem tasaaroo bu matee ay fan danañu fa tàmbale dundal àdduna dundal leen wu yéeme am na ku mag ku gaañe woon ci dëkk bi faatu ñu ne bis bi dellu si lañ ko ñaanal xaw naa yàgg tuuti nag ëpp na fukki at ak juróom gaa yi bu ngoonee kuy dem da nga naan ba suba kon ñu joxante waat suba bu ñuy ñëw suba kenn ku ci nekk toilette ba jekk waaye moom indi woon téem bu du ko indi watte suñ ñëwee ñoom ñëpp ñu dajale leen kenn ku ci nekk ak darajaam nam toll ak ko dalam ma dem fa di jaala ji ñu yóbbu ma ci néeg ma fekk fa ñu bari am ku fa ñëw daal ne mbaa añ ngeen bu baax ñu ne tubarkal mbaa naan ngeen lu sedd tubarkal la mbaa doomaan yi agsi na tubarkal la mbaa ataay ji agsi na am ku ne ataay da agsi na fi waaye du jañ laajoon nag ndax jiñ laajoon mooy ji nga xam ne da ngay baxal ndox def ci rek mu daal di ñor waaye jiñ ñu indil mooy ji nga xam ne da nga koy togg ba mu ñor loolu keneen nekk du ma naan ataay jooju sax beneen bi nga xam ne day am ak buum nga di ko sëpp ci kaas beeka sippi moom laa soxla lépp lu ñu fa soxla daal lu dul yàlla nee na ju dul jeex ma nga fa ne gàññ te nag loolu su yàggee de loolu góor ñi la soxna yi danañ ci seen wàll am na ku ma wax ne dëj yu mel noonu te xumb da ngay gis ku ñëw jël juróom benn fukki junni buux ko seen soxna ne ko yow rek diw moo la ko jox mu siggi xool daal di koy yëkkati ab penkam teg ko ca suuf bañ ña ca des gis ko xanaa goree di tàmbali na fàtte nañ ko dem keneen ñëw defe ne moo ca nekk yónnee ñeent fukki junni ne ko diw moo la ko jox digganteem ak ki fi bàyyi ko nangam ak nangam mu jooy ne ko jiitu nañ ko fi di ci ay wax am na ko fi jiitu ñu nekk fa ba ñuy séddoo lam fi bàyyi woon ku ne dem kon ab jullit daa war a bàyyi xel saa su nekk bu demee ci dëj xam ne
tuumaal boppam ne moom moo ciy tege moom moo ciy topp te bu koy dikkal buy faatu mu bañ ko bett ni muy bañ a bett nit nag waroom xam-xam yi tënk nañ ko ci dëkke tuub ak di def lu baax ak di natt sa bopp saa su nekk ba xam la ma defoon baax na am leen fonk jàng alxuraan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk jàng xasida te saa su nekk fépp foo xam ne boo fa demee sa pas-pas gën fa dëgëre ca la nga war a fas nga bari fay tànk te fexe sa jëf yëpp ànd ak ixlaas te teg sa tànk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku topp Sëriñ Tuubaa ni mu ko war a toppee dana jam yooyu yëpp dañ ko tënk ci at tawbatu nasuux al amalu saalix muxaasabatu nufus al muxaafadatu ala dikri wa tilaawa wal istigfaar maa sixati al muctaqad wa ixlaasu al amal wa salaamatu al ittibaa yàlla nañu ko yàlla defal te musal ñu ci rëcc rëcc seytaane moom la waykat bi wax moom laa jeexale dafa wax ne dee mooy ki nga xam ne bu xasee dëgmal nit ki amut fu muy làqu te du ko fa fekk aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada te kat jaat gi ñuy teg ki faatu denc ko yóbbu ko nee na moom du vacances du nekk vacances mukk xanaa guddi waaye saa bu ñu ko teggee keneen teg ca keneen rek moom amul jot nee na ñu ngi fi dajale alal yoo xam ne di ko méebat junj na ko ci njëlbéenu waxtaan wi duñ ko mën nañ ko bañ a jeexal mën nañ sax bañ a lekk dara gannaaw bu mu dajee waaye danañ fi sanc ay kër yoo xam ne mën nañ tabax mën nañ ko bañ a sanc kon li ma ta def mooy di ñaan yàlla musul ñu ci xol bu wow boo xam ne waaraate du ci dugg ndax kat bari na koo xam ne ñam xamoon jaxasoog ñoom kenn nekkatu fi amutut ku mu waxam te xam na la ko xañ muy dee waaye du ko bàyyi xel te lu nit xaritoo ak nit bu faatoo bañ di ko denc da ngay defee ne dañ koo bañ am ñuy futtiku ne teel ma sama mbubb ne cëpp ci biir naan ma barkeelu am ñoo xam ne dañ koy gaaw denc ko ndaxte lee bor yam leen amee yañ séqoon mën faa jaaree naax saay am ñoo xam dañ naan siiw lu mu leen xañoon daal ñu gaaw dem ca ginnaaw dem na ndax te siiw ñu mën caa jot waaye nee na loolu du ci dara la yàlla waxoon ab yonentam Seydina Ibrahima dañ ko ne dañ lay rey yàlla ne ko afa in mitta fahumul xaalidun ni leen rey leen ma ab toppante rek la su ngeen ma reyee tam da ngeen toppaat ci man rek moom la wekkat bi wax ne huwa al mawtu ma minhu malaadun wa mahrabu mata xatta daa an arshihi daaka yarkab nu amilu amalan wa nabgi nitaajaha wa alla rada mimma nurajjihi aqrabu wa nabni alqusuura almujmajaraati fi lhawa wa fi cilmina anna namuutu wa taxrabu ila llahi nashku qaswatan fi qulubina wa fi kulli yawmin waacidu lmawti yandubu fa lillahi kam gaadin xabibin wa raa'ijin nusayyicuhu lilqabri waddamcu yaskubu nuhiilu calayhi turba xatta kaannahu caduwun wa fi laxshaai naarun talahabu yàlla nañu yàlla dégg defal yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakk-pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin